asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu wax di leen ziar di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info du nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp du nuyu suma sëriñ notre responsable moral daatu Moustarchidine wa Moustarchidaat muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla aar ko yàlla sàmm ko du nuyu kilifa diine yëpp di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm di ñaan yàlla tabaski bi ñu jëm nañu yàlla sutura ñi nga xam te ñoom ñooy père de famille yàlla neen yàlla may liñ def seen poste pour def ko jox ko njaboot gi yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def képp xamul amul xaru tabaski yàlla na la ko yàlla may ko demee wax rek gars yi jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi nga xamante ni néew di doole yi ko dima koy waxee rek donte am na loo xamante ni sax mënul ñàkk mais social bi ñu koy jullit ndax loolu waaw di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci prison yi mooy ñi fi caabi fii ci ginnaaw numéro 2 yàlla na ko yàlla génne ci sécurité bi moom ak ña fa nekk ñëpp albarka kayre yàlla na ko yàlla génne ak ñi fa nekk ñëpp kon li ñuy wax rek sa jombul kenn ñu nekk ci laal hôpital yàlla na yàlla fëgg seen bopp à chaque fois nag dañuy am contentement pour seeti ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñuy invité ñoo xamante ni internautes yi ñoom ñooñu koy laaj ko ziarat bu baax a baax mooy ki ñu fekk si fii tey muy Calme Ndour di ci nuyu bu baax a baax mooy Aliou suma frère yaar bu wér-wér di nuyu nag ki nga xamante ne moom mooy frère am bi ñu fi fekk Calme Ndour ñu fas yéene waxtaan ak ci moom li nga xamante ne moom mooy làmb lan mooy problème mu Calme Ndour depuis loolu gëj nañ koo gis mu bëree xaw ma nag mu ngi wàcc lutte simple wala léegi wàccatul ñu waxtaan ak moom làmb actualité dañ koy bàyyi mu nuyoo ñu dugg si waxtaan bi Calme ñu ngi lay nuyu. waaw maa leen di fay Fatma Dia di nuyu Kewel Info di nuyu mbokku internet yëpp waa diaspora bi. ñi may bëgg yëpp naa ma sant yàlla julli si yonent bi maa ngi sant sama ñaari waajur bu baax di nuyu sama sëriñ Cheikh Sidil Khayr Ibou Cheikh Bounana doomu Cheikh Talibouya doomu Cheikh na Cheikh Sadou xalif général des Khadr maa ngi ko nuyu bu baax di ko jox wàccuwaayam di nuyu rakkam yi ñoom Chérif Elwoli Chérif Khadrame Cheikh Mahfou sama papa Cheikh Bounana lu Cheikh Sad bu doomu Cheikh Bounana maa ngi koy nuyu bu baax Cheikh Sad bu Talibouya Sidna Cheikh na maa leen di bëggee bu baax ak waa kër Cheikh na Cheikh Saad bu yëpp bàyyi ma kenn fépp kilifa dina nekk si réew mi maa leen di nuyu bu baax a baax di nuyu waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Hadim Rasoul di nuyu waa kër Ndiassane Limamou Laye waa kër Baye Niass maa leen di bëggee bu baax a baax bàyyi ma kenn fépp kilifa diine rek maa leen nuyu waa Tiwaawoon ma Moustarchidine comme ni ñu ko waxee sa mbokku taalibe yi maa leen di bëggee bu baax di nuyu fi ma fekk nii. sama kër papa Alain maa ngi koy bëggee bu baax di sama papa bu ma bëgg ku ma fonk ku ma respecté man tamit noonu di nuyu rakam Jogoy maa ngi koy nuyu di nuyu maire bi sama yaay bu baax la sama xarit la sama lépp la di ñaanal papam nag fu mu tëdd gënal ko fu mu jógee mu nekkoon pap bu ñu uufoon ku ñu bëggoon ku ñu fonkoon ku bëggoon njaboot maa ngi koy ñaanal fu mu tëdd gënal ko fu mu jógee di nuyu sama waa famille sama mag yi Bira Mbay Duudu Saara ñëpp famille bi yëpp waa kuy le fils de Biram rek maa ngi leen di bëggee bu baax la famille Fayeen yëpp maa ngi leen di bëggee nuyu sama ñoñoon baay sama ñoño yaay yëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax di nuyu sama mag Ndey Faatu Saar maa ngi koy bëggee bu baax di sama mag bu baax ku ma bëgg ak Aysatu ak Seynabu di moyes maa ngi koy bëggee bu baax a baax ñoom Ousseynou xam nga ñoom Seeku ñëpp bàyyi ma kenn daal képp ku may bëggee daal maa ngi koy bëgg bu baax. nuyoo bi am na solo mais fi may njëkkee mooy mais Calme Ndour bu ñu ñëwaatee tuut ci carrière bi da nga nekkoon ci benn exploit def performance bu baax à un moment donné say bëre say làmb mel ne comme si Siteu dafa xaw a sooxe lan mooy problème Calme. non amoo benn problème peut-être yàlla loolu dafa jiitu sama dund
loolu noonu dafa jiitu sama dund ndax ñun ay jullit kese lañu chaque jour dañuy xëy ne dañuy waal yaan si mais yàlla noppi na ba pare waaw ñun suñu mébét si làmb ñun weesu na ay sa roi des arènes wallahi lazim te ñun dañoo gëm ne ñun dañoo war a tekki si làmb peut-être nag ndog-dog du ñàkk ndax ñun ay jullit lañu lépp lu ñu dal ne dañuy yaakaar dañuy jàpp ne lii weesu na si moo jiitu suñu juddu parce que tey yàlla bu la naree teg bànneex tey da lay test si nakar pour xool sa ngëm-ngëm fu mu toll te ñun dañoo jàpp ne tey lu yàlla teg nii tey xool dañuy natt suñu ngëm-ngëm fu mu toll te wallahi lazim dañoo gëm ne lii yàlla moo ñu ko teg te du question nattu sax lu ñu waroon a am suy ñun la parce que ku ñu daan mun nañ daan ko ëpp Kalmu Ndour Eumeu Sène mun na daan ko dul Kalmu Ndour Soundiata mun na daan ko dul Kalmu Ndour ay champion lañ ay ndaanaan lañ yàlla moo ñu booloon contrat moo ñu booloon ñu bëre ku nekk dem waaji ak suñu mbokk mu ñëw yàlla may leen ndam waaw du sama yaafus ñoom tamit du seen mën-mën yàlla moo leen ko jagleel man tamit ñi ma daan du seen yaafus yàlla moo ma may ndam si ñoom waaw. bu ñu ñëwaatee tuuti ci carrière bi ñaata combat nga def. man def naa combat yi xaw ma jàppatuma leen mais xam rek man daal man bëgguma sa nekk di lim maa daan kii ñaar defet rek laa am waaw muy Eumeu Sène Junior ak Soundiata waaw. waaw. mais Kalmu bu ñu ñëwee si ñaari combat ñaar defet yooyu am nga lu la bett surtout sa combat ak Soundiata. non am naa lu ma bett trop parce que mooy li ma wax chaque jour rek combat yi ma gën a fonk sama carrière moom laa ñàkk. yi ma gën a fonk sama carrière ñoom laa ñàkk mooy suma combat Eumeu Sène Junior ak bu Soundiata bi. non comme bu dee maak Eumeu Sène Junior moom boobu moom góob ma woon sax comme dama yaakaar asamaan si buy wàcc sax mun naa ko capter. waaw parce que feu de jeunesse jàppoon na ma foofu. waaw gars yi naan xaw ma woon Eumeu Sène Junior xamoon naa ko mais man noonu laa mel ku ma xam si mbapat ñooy bëree mbapat sax noonu laa mel man ku ma jaakaar dama la war a faxas ak jàll. mu la war a rendi jéggi la dem sama yoon man noonu laa mel si mbapat sama combat du yàgg sama adversaire la mën a yàggee te man loolu laa andi woon contre Eumeu Sène Junior boo gisee sama premier combat ba fi may bëreeg Eumeu Sène Junior sama combat arbitre mu siffle ma teggi tànk sama benn combat rek laa bëre taxaw moom maag caatu waalo te combat boobu xam nga comme si li ma jógee maag Eumeu Sène Junior bëgg naa rectifier waat loolu moo tax ma taxaw mais man te boo gisee si combat bi sax taxaw naa ba sonn ñu ngi ma yuxu taxawal mais dama dem ba mu xamatuma sa lu ma war a bon moo tax ma attaqué ko jàpp ko daan ko. bu ñu ñëwee ci Kalmu Ndour avant écurie Boy Niang ban écurie nga mës a jaar. non mosuma nekk si benn écurie waaw parce que avant may nekk si école de lutte Boy Niang amoon naa sama benn grand bu ñu doon wax kii nu mu tudd Sidi waaw moo ma doon boole kii guy gi si écurie guy gi dañ daan déggante. boobu sa nekkuma si école de lutte Boy Niang dañ daan déggante lu bëri après pour mu yóbbu ma foofu mais après boobu muy waajal contre Ama Baldé mu ne ma dañoo nekk si contrat affaire yooyu ko pare kiiwuñu quoi bugguñoo recevoir kenn waaw parce que xanaa bu combat yu passé affaire yi ma ñëw foofu après man tamit grand bi moo doon poussé foofu tamit mais après dama dem ba si digg bi ma ne comme ñi peut-être dañoo bëggul ma ñëw foofu. après ma bàyyi mu sedd après si jamono jooju sama mag bi Maam Ndour boole mag Boy Niang affaire yooyu mu nekkoon sama grand bu baax boole ma Boy Niang jàpp ma def ma comme rakam Boy Niang këram nekk naa fa 3 ans maag moom ñuy fanaan benn néeg benn lal billaay wallaay bu voyagé bu jëndee yére jënd yére maag moom ñu nuroo la ba fu ma romb Boy Niang mos na voyagé sax xaw ma France la demoon xaw ma Italie man maa desoon si kër gi su ma toogee si buntu kër gi nii wooyu naan Boy Niang ngi ne toog si buntu kër gi ñëpp si na voyage te fekk na man maa fa toogoon ndax maa moom nu ñu meloon te ba léegi sa loolu moo fa nekk mu nekk sama grand bu baax maa ngi koy nuyu bu baax ku ma bëgg aussi xam nga rek ku ma teg sama place boo tekkaluma kenn wallahi lazim waaw. kon école de lutte Boy Niang Kalmu amu fa benn kii. non amu fa benn problème franchement parler amu fa benn problème du maa ngi nuyu ñoom Père de Gaulle Père Xës foofu moom famille la quoi ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. waaw loolu moom franchement amuñu benn problème. moom sa yenn combat yoo xam te ni sa combat ak Soundiata ban écurie nga ko préparé. non suñu écurie laa ko préparé waaw école de lutte Boy Niang laa ko préparé man sama combat yi foofu laa ko préparé si maa ngi si gis sama bopp bu baax waaw ñun nee naa ñun famille lañu waaw Boy Niang sama grand frère la sama lépp la waaw dañuy jàppale. sama combat ma ak Soundiata jox na ma xaalis bu bëri jëndal ma ay billets waaw jàpp na si bu baax le fait que bloc bi seeroon na trop mais xaru na si jàppale ma si bu baax ba ma xam ne kii combat bi da koo def combat am
waaw. beneen bi mooy ñu gis Calme ni nga débuté ci làmb ak fi nga taxawee Calme am na ay xale yoo xam te ne ñu ngi ñëw nekk si làmb am coow di bëre di daan par rapport ak Calme ñu xool ni am na foo toog jàpp sa ñàmbur luy sa problème ndax gisal làmb ji mi ngi dem mais Calme Ndour instant bi déggatoo ko mi ngi ci ruqam mu mel ne comme si c'était que ni làmb cër ba nga ko doon jox dafa xaw a wàññeeku luy sa problème yi ñaar boo gisee xale yi di bëre di daan ak Calme Ndour macha allah mën na bëre am na fit macha allah kattan baa ngi fi. waaw problème bi du dara lu dul comme depuis mu jógee contre Yata ñu ngi may proposer adversaire yu bëri mais des fois comme gars mooy li ma la wax rek làmb ji comme ñun dañoo jógee village Waliyaan si moo tax affaire bi metti si ñun am ay mbër a ngi fi am ay 4 combats te moom rek ñoom la ñuy coow te daa ko ñu mobiliser daa ko ñu ëpp ñoo jàppale ëpp ñu ñoo xamante ne tey ëpp ñu ñaan kat xama man daal dama comprendre parce que ay mbër ngi fi ñoo leen ëpp ay combat fuuf te tey boo leen waxoon yàkkal mu dul ñu naan xamuñu lool xamuñu kooku te man combat yi ma def ak ñi ma bëreet ñooñu bëreewuñu ak ñoom te ñoo xam ne 3 combats la ñu am gars yi taal leen ñii ñoo yaakaaru làmb ëllëg ñii ñoo yore làmb ëllëg ñoo yore làmb te xoolal am na ñoo xam ne dañoo toog seen ruku lu ñu def ñun defuñu ko waaw comme xam rek làmb kon peut-être loolu loolu yàlla moo leen jagleel loolu kenn soxoroo leen te ñu ngi ñaan yàlla loolu continuer parce que xale mooy doxal réew xale mooy doxal làmb te ñu ngi ñaan yàlla loolu gars yi di wax si ñoom mébét boobu ñu dem ba ñu téye làmb waaw. mais boo yooyu noonu am na ñoo ci gis ñoo xam ne peut-être ndax gis nañ Calme ko li nga wax da nga ne wala si yaan da nga jàpp ne yéen dañ leen a xaw a génne tuut ci làmb. waaw loolu dëgg la loolu dëgg la xam nga ñun tey par exemple comme victoire yi ma am si làmb tey par exemple waaw boo génnee sama ñaar défaite victoire yi ma am si làmb tey bu nekkoon man Ndakaaru laa juddoo fii laa dëkk par exemple tey man weesu naa fi comme tey par exemple da ngay xam ne koo xam ne da ngay naan sax Calme Ndour ak diw mu ne ak kooku mboru mbapal la wala kooku séeréer la waaw bu ko jël non daf ma metti trop mais xam nga ñun kaas nañ loolu ba sonn mais mënuñ si dara mais peut-être tey loolu slogan la fi da ngay gis yoo xamante ne ay 4 journées yoo tëgg benn séeréer mbëru séeréer du si bokk xoola combat yi passé yëpp ndax benn mbëru séeréer à part Doudou Sané ndax benn mbëru séeréer bëre na fi loolu xam nga loolu dafa metti tey bëndi mbëru Dakar bu fi jógee àll bi dem bëri fu mu tournoi bu mu dem day bindu te xoolal dañ koy bëgg ci àll bi ba mu mel ni ko xam ne làmb bu am booy dañ koy woo ñëwal bëri si moo tax làmb arène bi dafa am xaaj ak seen te loolu warul fa am waaw promoteur boo gis am na mbërëm waaw da ngay gis koo xamante ne da ngay gis ay combat yoo taxaw da ngay xam ne lii c'est pas normal lii combat yi du combat yoo xamante ne sa jaadu na comme nag gars yi dañoo war a tëgg combat yoo xamante ne combat yi jànk la combat yoo xam ne bu ñu ko tëggee de amaate dina xam ne kii kenn mënul si ñoom ñaar non am na bari na fi kay yooyu kay am na fi mais nag bon sant yàlla rek comme ñu ngi si wér gu yaram ñu ngi si rukk di entraîner waaw ñun ay xale lañu nekk ay borom karaw yu ñuul ñàkkuñu dara peut-être lu ñu yàlla dencal moo ëpp loolu waaw ñun moom fépp fu ñu nekk ay taalibi Cheikh Saad Bou lañu suñu ngëm-ngëm la ñuy demee waaw tout le temps waaw. mais est-ce que nekkul da ngeen a focus woon ci li nga xamante ne moom mooy lutte simple. bàyyi lutte avec frappe parce que gars yi dañu naan waa lutte simple yi sax est-ce que. lutte simple gis ñaa ko def sa man lutte simple gis ñaa ko lutte simple damay toog rarement nii sax du ma ko def damay toog ba jékki-jékki rek wala ma génte làmb wala ñu wax ma ne demal bëri ji wala nit gisal ma ne maa war a bëri ji ma dem bëri ji waaw naru wala ma ñàkk ñib si parce que sortie yi ma mujjee def terrain gaal gi làmb jooju ko waaju ma ko sax ma toog nii rek tëdd guddi ba gént ne maa war a bëri ji ma dem bëri ji dem may demi-finale mooy 3 millions yi amoon terrain gaal gi ma dem may foofu demi làmb jooju maa daan kii Aada Boy Bawol daan Dame Sène si même tournoi bi waaye Dame Sène te Dame Sène jox nañ ko sama combat maak moom mu ne Calme Ndour defu fi dara te Dame Sène jàpp naa ko Joal yéen ko benn loxo jàppaat ko terrain gaal gi yéen ko benn loxo pirip dip boo xëppee doo gis combat bi ak njaw 2 ñoom yëpp maa leen daan fi si tournoi boobu te tey koo si ne Calme Ndour ñu naan ay Calme te ku ma si jàpp àll bi ma def la comme xale barki Cheikh Saad Bou jaw doo dama ko daan arbitre ni bañ mu bind recours ñu ñëwaat ma yëkkatiwaat ko dóor ko si suuf Dame Sène Joal benn loxo laa ko dama koo basket kii nu mu tudd Aada Boy Bawol pareil ñoom ñëpp laa ko benn journée kon nga xam ne tey làmb moo xaw a doy waar comme duñu gars yi duñu consi comme xamal làmb mbapat ak bëre doo comme nañu waxee bokkul mais par exemple ku la si daanoon mbapat tey bu toogee interview da koy wax diw du ma bëre moom parce que daan naa ko mbapat
te tey koo si laaj yow bu daam seen bu ñu kiiyee gars yi woo nañ ko yaa Kalmundo ne Kalmundo bëre moom defu fi dara te Kalmundo coono gi ko teg a tax. moo def Kalmundo bu la jàppee di la fooyee nga naan defu fi dara waaw. mais kon ay problème adversaire daal. problème adversaire kese laa am mais awu ma ay nekkuma maa ngi en bonne santé maa ngi entraîné maa ngi waajal te gars yi nañ xam ne kal bii di ñëw Kalmundo bu bees tàkk mooy ñëw te maa leen wax ne Kalmundo bu ñu xamoon 2018 2017 bu ñu bëreeg Ndiaye Tine bu mu bëreeg Bis Zomer ay Jordan Kalmundo boobu mooy ñëw incha allahu rabi waaw bu bees tàkk man maa leen Kalmundo bu bees tàkk boo xamante ne bu ñu tàjji si carton mooy ñëw incha allah. Pape Thiam pare na. déggoo li ma wax naa ko si plateau bi ma ne ko boo bëggoon tey ñu signé ku nekk def signature d'accord pour entre man ak yow personnel avant ménagères yi di ñëw ñu signé ko yow d'accord nga man d'accord na te nee na moom d'accord na man d'accord na kon léegi ñuy xool promoteurs yi ñoom Baye Ndiaye wala ñoom Makan ñoom keneen ak keneen ku si ñëw rek pare nañ man xam naa ne suñu combat maag moom taxawoon na si mais moom si moom la yaa ko woon si affaire cachet moo doon laaj cachet boo xamante ne mooy loolu waaw te ñun ay xale lañu tey lu mu mën a am si man mun na am lu ko raw si keneen man lu ma am mën a am si moom mun naa am lu raw loolu si keneen mais bu ñu làmb boolee nañu bëre xam ne tey ku nekk dafa war a def marqué sa empreinte xool leneen mais boo toog bëre woo dañ feeñ si yow ndax ñun ay xale lañu làmb la ñu yaakaar waaw mais man li ma la ma wax de bu pare woon tey gii pare naa waaw. non làmb ji léegi moom mooy loolu mooy li ma la wax rek li ma wax démb gars yi dañoo yàq sarmu làmb léegi parce que tey da ngay gis tey mbër bu war a bëri tey dem ba si cimikaayam mu def lépp lu mu war a def foofu ñëw taxaw arbitre xool ko mu sëgg bëri loolu nekkatul sarmu làmb non làmb da ngay ñëw yow ak sa ñaari àndandoo cimikaay ngeen ñëw dugg si làmb ji xëppante puusante kenn du dóor sa morom loolu mooy sarmu làmb boo xoolee man dama doon xool image yu Balla Gaye ak Bathie Seras loolu moo nekkoon làmb Balla Gaye Modou Lo andi bagage yi gauche et droite tribune yi di yuuxu mais tey da ngay gis tey da ngay préparer sa combat toog sa ci mais gars yi taxaw si buntu doo dugg nga defee lépp nen sax ñu ne toj ko si biti loolu dafa ñaaw si làmb loolu moo tax benn sponsor nangootul ñëw si làmb ndax image yu raar yooyu ñu doon gis si làmb gisatuñ ko waaw. noo gisee fan yii coowul làmb bari na macha allah dégg nga fan yii ki nga xam te ne moom mooy Eumeu Sène ak ki nga xam te ne moom mooy Franc démb beneen information bu judduwaat dégg nañ ki nga xam te ne suñ papa ki nga xam te ne moom mooy Ambroise Sarr suma juumul def ci benn sortie ci combat boobu noonu muy combat Eumeu Sène Franc doo champion d'Afrique kii ne du bëre ak moom loolu da nga koy déggee coowu làmb bi fan yii bari na lool. waaw loolu damay wax ne loolu si làmb la bokk. waaw coow làmb moom coow la baaxoo mais si coowam comprendre nga par exemple tey man du ma sous-estimer comme par exemple damay jël exemple comme Pape Thiam nga ma andil damay jël exemple si Pape Thiam du ma bëgg a bëri Pape Thiam di ko sous-estimer ay defu fi dara ay nangam loolu baaxawul làmb parce que nit koo deful dara mënoo bëri ak moom parce que tey man du ma ñëw sa caméraman bi moom amul combat xam nga du ma bëri ak moom parce que tey defu fi dara si làmb mais tey nag Eumeu Sène bu deful dara si làmb Franc lu mu ko doyee xam nga doyoo ko dara mais tey coow loolu baax na baaxul parce que tey mënoo ko sous-estimer Franc kii Eumeu Sène dafa am ay njaboot dafa am ay staff Eumeu Sène ñu ko yóbbu woon équipe nationale deewuñu ñu mu àndaloon mbër ñu mu àndaloon ñu mu Yékini ñu ngi fi deewuñu kenn deewu fi kon tey am na yoon yoo xamante ne boo koy wax bul bëgg a bëre ak nit ki tax ma koy wax Franc sama frère la sama waay la mais man li ma sañ a wax fii bu ñu taxawoon nii mën naa ko koo wax ndax man ak moom amuñu xaaj ak seen kon tey dama bëgg a wax ne man dafa bëggoon a bëre ak moom rek a tax moo te loolu yàq na fi ay combat yu bëri boo gisee Modou Lo ak Reug Reug li ko yàq genre communication yi bokk na si moo tax man dama naw Alioune Seye numéro 2 waaw man nag sama adversaire la mun na dox ba ñu bëre maak moom mais wallaay la du ma fen man damay suivre ay interview yu bëri parce que man dama gis cër bu mu jox mbër yu mag yi ak waa làmb ak magu làmb yi parce que tey nit ko mënoo bëgg a bëre moom pare di ko sous-estimer wala di ko wax wala di ko yàq sa kanamu morom nit koo yàq rek mooy cela veut dire que soxlawoo daram parce que tey waratoo xalaat tey nga daan ko ba pare di wax rectifier waat te fii média la loo fi wax tey wa ilaa yow mi de ilal abad du mos a deñ kon tey lépp lu waaye di wax si nit rek nay rafet Balla Gaye bu mu rek Yékini avant mu koy naan Yékini du sama roi daa jël avance am ba pare doo ko ne Yékini du sama roi. kon nit ki soo ko def dara nga bàyyi ba dégg ca moom waaw nga jaay combat bi mais tey waxoo nit ki bëree ak moom sous-estime ko yàq ko ba pare bëgg mu jël sa avance du ko def waaw man daal dama jàpp ne combat bu yaakoo rek si loolu la yaakoo quoi.
si communication Franc. kon le fait que Eumeu Sène ne du bëre ak moom am na ci droit. non am na si droit man nit ku nekk man tey ku ma ne Calme Ndour yow dafa dara si làmb man soxlaatuma la parce que ku deful dara si làmb man kiiwuma ma en tant même Eumeu Sène France la moindre des choses Eumeu Sène da ko war a delloo njukkal ndax xam nga lu tax Eumeu Sène drapeau Sénégal la yóbbu génn ak moom dem moom Burkina dem ñëw même bu fa jëlul dara sax bu fa demee ñàkk sax la moindre des choses dañ ko war a sargal ndax dafa waa ndax yóbbuwul drapeau Pikine yóbbuwul drapeau këram drapeau Sénégal la yóbbu ak lu mën a xew rek image yi dafa war a rafet kàddu yi dafa war a rafet voilà. dégg nañ démb ñu ne Eumeu Sène nekk na champion d'Afrique. non Eumeu Sène nekk na champion d'Afrique man parce que Abou Ndour xam nga moom comme Sénégal lu ñu am problème bu ñu am mu problème archive parce que tey boo demoon tey CNG tey nga ne palmarès Calme Ndour tey dañuy am problème pour génneel la ko problème mu beneen mbër ñi dinañ am problème pour génneel la ko mais Abou Ndour daf ne parce que lu ma dégg ne dafa obligé woote Burkina pour am information yi ba ñu ne ko Eumeu Sène nekk na champion d'Afrique 2 fois kon xam nga loolu tey polémique baa ngi commencé yokk te Abou Ndour mu ko jaral mu woote ba Burkina pour am information yooyu tey boo seetaan suñu interview bi démb def na ba def témoignage koo xamante ne moo bëre woon ak Eumeu Sène foofu def na témoignage nee na Eumeu Sène nekk na champion d'Afrique 2 fois kon tey nga xam ne loolu comme wax Sénégal dafa am problème koy xool gestu mais voilà bul dégg peut-être rek ne damm na quoi mais franchement parler ñoom ñaar yëpp ay champion lañ ñoom ñaar yëpp ay ndaanaan lañ ñu ñaan yàlla def si ndox mu sedd guy waaw Franc xale la ñaakul dara Eumeu Sène tamit mag la na ko comprendre ne ko deretu xale nag bu yëngatoo nu muy waxee du ko yëg xam naa Franc nag loolu bokk na si lu ko kii quoi. te parfois communication dina dem ba yàqal. voilà loolu la quoi mooy li ma wax rek deretu xale bi moom boo ñëwee boo anto sagu mun na la yàqal lu bëri waaw mais nag bon ñoom ñaar yëpp ay xale lañ nekk ay doomu réew mi xam nga lépp lu ñu war a régler ñoom ñaar mën nañ koo régler en discipline pour jàmm di ñëw daal. waaw. fi may jeexal ak yow mooy Doudou Sané ak Thiatou Yarakh coow loolu nan nga koy déggee ñoom ay poids lourds yéen ak mbër lu simple yi daa mel ni waa li dafay frappé yéen ci ñëwee bariwul de. gars yi mooy loolu non gars yi ñeme nañu sax mais ku nekk tey par exemple da ngay wax comme par exemple Thiatou Yarakh bu nee du bëreeg Doudou Sané tey fu gën a nee na Doudou Sané dafa diis si moom léegi fan la bëgg xanaa moom du góor damay daaj ko wax ndax du góor quoi góor sa moromu góor tey bu ñu demee si ay at Thiatou Yarakh moom mag Doudou Sané. ok est-ce que gabarit bi tamit day compter. ban gabarit Thiatou Yarakh ak Ndiaye Tine kan moo ëpp yaram si bu ñu simee ko kii moo ko ëpp Ndiaye Tine moo ko ëpp fuuf si boo ko gisee boo xoolee si comportement kii Ndiaye Tine moo ko ëpp te moom dafa ñëw riposte bu rek moom daan ko làmb loolu la mais affaire lu nekkul ne affaire ay diw boru mbapat la diw xam nga comme ñu nekk si ginnaaw bul jël diw bu ko jël diw moo la ëpp kii day yàq sa làmb day gàllankoor sa làmb mais pourtant boobu rek Doudou Sané dañ lay fay ko yow nga doxi sa bopp moom mu doxi boppam mais loolu dafa bokk image woowu man kàddu yooyu bugguma ko si làmb ay bul jël di la gàllankoor kenn ngeen dem nga daan di yàlla di la may te kenn yow Thiatou Yarakh si boppam li ko waroon a motiver mu bëre Doudou Sané mooy lenn bu muy dugg si classe bi kenn dañ ko jàppee woon voilà dañ ko jàppee woon comme mu motali quoi mu ñëw motali comprendre mais mu ñëw yàlla di ko sutural ba mu jël bu muy bëre Thiatou Yoff kenn foog woon mun na daan Thiatou Yoff bu muy bëre Ndiaye Tine pareil ba yàlla di ko sutural mënoon na am motivation bu xam ne lépp lu am yàlla la mënoon na ñëw jël Doudou Sané ñaanu ma ko yàlla mënoon na ñëw jaan Doudou Sané ndax yàlla moo ko fi andil ba mu finaalu. mais est-ce que tamit nekkul ne mënul am 9 points bëreeg ñoom ñëpp tamit. mais Doudou Sané 9 points la am. waaw léegi nag comme moom fi mu nekk ñu bari jàpp ñu woon ni dina ci réussir nii tey mu dem ba benn instant tamit Doudou Sané bu daan ko au cas où tey bu ko daanoon yàqal ko. non kon moom gëmatul yàlla xam nga yow nee na moom moo ko waxal boppam ñëpp jàppu ñoo ne moom mun na fay agsi mais bu demee ngëm-ngëm boobu mun na koo continuer ba bëreeg Doudou. ngëm-ngëm boobu mu demee ba finaalu mun na koo dem ba bëreeg Doudou Sané ñaanu ma ko yàlla def mu daan ko mais mun na koo daan mais tey nit ki looy nekk rek demee si ngëm-ngëm xam ne lii yàlla moo fa def kon lu xam tey amateur yi bu kalaat bi tax amul yow mii sax xalaatoo Thiatou Yarakh finaalu ak keneen comme bu ñëwee fii ba finaalu wala bu am 9 points nag góor na sant yàlla waaw. di ko jaajëfalaat bu baax a baax mu Calme Ndour nekk koo xam te ne macha allah champion la ko ni nga ko waxee rek na ko lamb gën a bàyyi xel moom combat dafa war a bëre parce que ñii
ay ci làmb lañ bokk ndax buñ leen bàyyee rek du baax di wax la mooy sa kàddu gu mujj di la remercier waat nag bu baax a baax. waaw man li may wax moom gars yi moom nañ bi jël même bu dul Pape Thiam double moteur. double moteur na ma may sens Modja na ma may sens ñu bëre Modja bu Yoff waaw caatu Yoff amul combat na ñëw ma déggoo li ma caatu Yoff bu paree tey pare naa na ñëw ma jëla Zambala revanche waaw déggoo li ma la comme Doudou Sané lay laaj te Doudou Sané dafa nekk si contrat na ma jël déggoo li ma la xanaa caatu yaraax caatu Yoff du moins boo ko joxoon sama avance tey du ko jël barki Cheikh Sadbou boo ko newoon yàkkal mu ndoo tey du ko xalaatu maa jël si àdduna man xam naa li ma wax xalaatu ko moom double moteur Modja bu Yoff ku si ñëw Kewel bu Bawol Boursine Pape Ndoy ñooñu yëpp ku si pare nañ ñëw pakal mu ndoo pare na déggoo li ma la yan booy sax konteel ma benn déggoo li ma la xanaa boo yooyu ngay compter nii boo yu mujjee jugu noonu ñooy kenn amul kenn ma sañ toog si plateau la kalmundu lay soxla non non man ñi ma lay wax nii teneur yi ma la compter nii ñooñu ku si pare man pare naa. Pape Ndoye maa ngi moom kii la maa ngi moom der bi lañu dañoo yàgg di yëngal mbapat mi mu xàccee fii may xàccee fii te mosuñoo daje dañoo xiifante waaw. waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu sama grand Madi Foun borom Joal Fadiouth maa ngi koy bëggee bu baax di nuyu famille bi yëpp di nuyu yaayam di nuyu Bira Madi Babou Foun ñoom Mariama bàyyuma kenn maa ngi nuyu ñëpp ñoom Binta xam nga di nuyu sama famille Jules ak Boros El Bandi maa ngi koy bëggee bu baax di sama rak bu baax waaw ñoom Badara internet ñoom Kormari xam nga sama booy village maa leen di bëggee bu baax di sama booy yu baax sama booy yu ma fonk maa leen di bëggee bu baax aw ma seen fay. waaw di nuyu na fi mu ma fekk nii encore du ma fi taay di ko wax sama mère bu baax mère bi sama yaay la sama xarit la sama lépp la bëggul dara lu ma metti xam nga lépp lu ma bëgg suba ba ngoon mu ngi ci kon maa ngi koy bëgg bu baax a baax a baax waaw di nuyu Jogoy aussi sama frère sama xarit xam nga gis nga ñu mel maa moom nii la ñuy nekk ci kër gi mooy loolu di nuyu sama papa Alain di ko ñaanal gudd fan ak wér ak jabaram Jeynaba ak Nuha sama xarit bi maa ngi koy bëgg bu baax waaw di nuyu ñëpp waa diaspora bi ak ñu may jàppale. di nuyu Pa Abdou Cissé l'international di ko béggee bu baax muy nit sama nit bu baax a baax waaw Marie Louise maa ngi koy béggee xam nga di leen ñaanal gudd fan ak wér ak tabaski bi ñuy jëm maa ngi lay laana sama xar bi nag Paco na ñëw incha allah di nuyu sama yaay maman Ndeye Marème Fofana borom Mermoz maa ngi lay bégg bu baax taalib Cheikh Abdou Aziz maa ngi koy bégg bu baax ak famille bi ñoom Saad bu ñoom kii Ismaïla bégg bàyyi ma kenn famille bi yëpp maa leen di béggee bu baax képp ku may safoo képp ku may jàppale daal maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax waaw. Ain't no